li may wax mooy dafa am suñu ay xale yu bokk buñ famille yu jógee Dakar ñëw fii fekke si bis te at mu jot buñ koy def dana am délégation bu ñëw jóge ci ñoom pour wane ñoom affaire bi fi mu leen toll ak ni mu leen yore ma bëgg nag spécialement ana ñoom kii ñu ñëw Modou ana Modou ana nag ñëw ziar Chérif ñaanal leen ñu wan leen ne vraiment te ñu xam ni lii ñu dem ñu dafa rëy Mouhamed Mbodj Balla Mbodj yow itam ci Mbodj famille bi lañ bokk Dakar mën naa ni Sénégal ñii dañuy def ñoom déjà am nañ lu mat wala mu ëpp 500 membres ñu ci bëri nag ay étudiants ci internet bi lañ xamante mais relation bi am seen diggante ak ni ñu jàppalante ba ci université vraiment loolu solidarité moo ko baax ku ci nekk sa waajur bu fekkente ne am na lenn loo xam ne mën na ko ci ay démarches yu xale yi def dañ la ciy impliqué nga ñëw ñu ne la diw mii jàpp ci loxo ba ci yeneen personnalité yëpp di la diw mii lii mooy problème am lii mooy yitte lépp loo mën ci jàppale ko ñu ko jàppale parents yi nekk Dakar yëpp kër bu nekk dinañ fa dem di fa aaya ay di fa def di nemmeeku di aaya ay cours et cetera di leen ci xamante ne famille ku ci nekk daal ñoom daal di benn tànkale képp koo xam ne da nga am problème ci dañ koy def seen problème ñoom yëpp képp koo xamante ne bu ñu yaakaar ci ne bu ci defee bu demee bu jëmee ci moom problème bi saabaro danañ ca def ñu ngi jàppalante nag demeerante di organiser pour xamante ci biir famille muy loo xamante ne aussi ñun ci def bi dañu war a jël exemple parce que exemple bi mooy ñoom dañoo jógee affaire bi daf leen ko jar ñu jógee Dakar te fu ne la ñuy def seen ma bëgg nag ñoo xam ne ñoom dañu gëm te nit ki boo nekkee ci dara il faut nga xam li nga nekk lan la parce que man ñëw nañ sama kër am na waxtaan boo xam ne jot naa ko introduire mais en résumé dama leen ni képp ku sant Mbodj wala képp ku bokk ci ku askanoo ci Mbodj am na loo xam ni warul yow da nga war a doon exemple ci lépp da nga war a doon exemple parce que bu fekkee ne ca maam yi nga ko jëlee ca maam yi ay référence am na loo xamante ne lii kenn du ko tànn ci lii dafa am nooy mel ñu tànn la comme nag yéen da ngeen a cosaanoo ci ñëw dafa am loo xam ne il faut que ngeen gàtt ko chaque jour moom ngeen di wéyale fépp fu ngeen di dem moom ngeen bay yóbbaale muy jikko bu baax muy nit yi baax mën a taxawu ay nit yéen loo nekk nag kenn bañ la jaaroo te nekk nit koo xam ne da ngay jub te da ngay jubal koo gis aussi mu nekk ci biir famille ngeen jàppale parce que biir famille bi képp koo xam ne yaa ngi koy gis mu nekk ci loo xamante ni dina du noonu jàppale kii c'est mon frère nga ne ko lii nga nekk ni yoon na nekk yéen ci par la force seen jigéen ñi nekk ci seen kii yéen considéré ni yow seen jigéen ay valeur daal la moo tax Mbodj famille di créé valeur yooyu nag yéen il faut ngeen génne ko téye ko nag di jox ak moom fépp ngeen def parce que Sénégal gii loolu moo fi xew nit ñi daal dañu war a dellu si valeur yooyu nag seen maam yoroon ko ba tax ñu yoroon li ñu yoroon yéen tam valeur yooyu fexe leen koo yore ba ëllëg gi si biir aussi Sénégal mën a am yaakaar voilà loolu laa ci bon Adama Touré nag comme li may wax bis bu ne moom daana